ne ñu ngi wax lu jëm ci l'islam seen xol bi day jóg ngir eel ak mer ak mbañeel ñu bind la leen neex. lu ko waral benn islamophobie boo xam ne moo dominé woon seeni xol ci jamono yooyu ragal l'islam ragal boo xam ne Abdourahman bi jiite woon xare jullit bi ñu duggee Europe ba ci xeexu Poitiers boobu Charles Martel dajalee waa Europe ñëpp di daje ñoom jamono bi loolu daataan am Abdourahman moomu ci boppam turam lañ daan tiitalee xale yi ci Europe bu ñuy jooy di leen noppiloo Abdourahman vient te couper la tête, tais-toi. Abdourahman ngi ñëw dagg sa bopp bi mu mel nekk rek benn épouvantail maanaam lu raglu loo xam ne monstre boo xam ne ku ko dégg gis nga seytaane loolu ñu dugal ko ci boppi nit ñi ba mu sax ci seeni xol ñi xam ak ñi xamul yépp ndax ñi xam ñi ngi dimbale loolu ci seeni mbind ñuy bind loo xam ne mënu la d'accord mukk ak civilisation xam-xam science nanguwu ko daf ko rus sax ñu di ko bind ñu gis nag ci noonu ci sunuy jamono ay lecteurs ay jàngkat yoo xam ne dañuy lire lu nekk seenu ñor ak seen xam-xam ak du ci xàmmee muy def ay jeexit ci ñoom yi di leen sàgganloo yi di leen sikki sàkkaloo ci li ñu war a gëm buñ seetee ku ñu wax benn professeur monsieur Casanova boobu bindoon Mohammed et la fin du monde waxte yu doy waar mu ne Mohammed li tax désigné wul woon ku ko wuutu bi mu fiy jóg dafa jàppoon ne du fi jóg lu dul bu àllaaxira bu saa di taxaw yombal xiyam maanaam bu addunay tukki boobu la fiy jógee xanaa moom jàngul alxuraan li yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo fi jógee nangam boo fi jógee sa gannaaw nangam mu bari ba dee mu dal di gis nag yenn ci ay aay yi wenn li mu wax mu jéem a interpréter aay yooyu am na ni mu fàtte ndax moo ko lul alxuraan fo yu bari ay njumte yu rëy Cayetani benn italien li mu bind Washington Irving Savary Molière Gustave Le Bon loolu bépp Brueggelmann Karadevo bir may am ak ñu dul ñoom ci orientaliste yi ñu bind ci l'islam ay wax yoo xam ne boo ko jàngee sax da ngay ree boo xamee dara Voltaire ci ngeen théâtre am boobu bindoon daf yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy nit koo xam ne kii ku mar deret koo xam ne rey rek fanatique moo ne ci boppam ak bëgg nguur boo ko seetee nga gis téere ku ñu wax Salman Rushdie boobu yëngaloon ci jamono bi du dara yi mu doon wax amul solo jullit ñi seen bopp ñoom ñoo ko defal propagande ndax ñoo ko réyal di ko garaawal te yi mu wax rek yëpp gi ci alxuraan yëpp ñi jamonoon ko yonente bi dañ daan wax sa wet bi dañ daan wax yu ko gën a garaaw wala yu mel noonu kii dof la day say ak ci ay jinne la àndal ak ci li muy wax daf ko jàngi feneen daf koy dégg ak feneen ko koy waxal ak ci am jabar la boo xam ne day jabar nit ñi waxul dara lu bees waaye nag jullit ñi fi ñu juume dañoo waroon a profiter ci occasion boobu expliquer nag l'islam ndax curiosité bu muy piqué ku dégg ne am na ku bind ci l'islam nangam ak nangam ak nangam te bokkul ci l'islam lan la l'islam tontu war nañ ko waroon moom lañu waroon dañ ko laaj te daañu ko seq daañu ko yër te boobu bu ñu ko yëree dañ xamal nit ñi xamul woon daañu xam lu bari waaye defuñu ko ni ñu ko gisee yàggal lañ ko gisee woon ne dafa dam suñu honneur yu jullit ñi dafa leen a yàq dafa yàq seen der lii kii dafa ñeme war nañ koo yar noonu moom lañ ko gisee woon ba tey am na lu ci nekk loo xam ne jub na waaye nag nañu waroon a comporter dëgg di fuñu ko kon gaa ñi nga xam ne tudd naa leen ñoom ñëpp ak ñeneen ci ñu mujj ñi ci bindkat yi ñi nga xam ne dañuy bind ngir réeral nit ñi ngir xeex l'islam ngir ragal bu ñu ko ragal dañuy def nag dañuy wan nit ñi dañ ne dana koo xeex wala dañ koo bañ déedéet dañ koo ragal te mën nañoo wax yi tax ñu ragal ko dañoo ragal l'islam lool bu ëpp moo waral xeex bi yëpp ñu yóbbaale nag lenn ci borom xel yi woyof yi ak lenn ci xale yi yoo xam ne dañoo am complexe ñu créé ay baat yoo xam ne ay gànnaay lañ ko def complexe ñi réeral ñi te baat yooyu kat amul benn xaqiqa ñoom lañu continuer ci seen i pexe yu bari yoo xam ne pour réeral nit ñi ak sikkloo leen ci lépp loo xam ne day dellu ci nubuwa ci prophétie ak li ci topp ak li nga xam ne jëfandikoo itam jëriñoo li ñu tuddee léegi taqaddum ak tasawur ci suñu jamono mooy évolution bi ma waxoon léegi
ak développement ak civilisation ak liberté d'esprit ñu dem nag ba gëm ko lépp loo xam ne rek lu ñu jàppee dëgg mooy li ñu waa soowu jox mooy européen yi lu ñu indi rek mooy li baax loolu daal di nuyoo si ñu fay ko dalal ko moom ñoom jàngoro yooyu ñu toog dëkk fi nun ànd ak li ñu àndal ci ay crimes yu ñuy commettre nañuy sàcce nañuy naxe nit nañuy walbatee xelu nit nañuy jëfandikoo li nga xam ne buñ ko jëfandikoo moom nit ki ba faaw ñu dugal ci boppi nit ñi jàngoro ji nga xam ne mooy tax li gën a bari ci xale yi jàpp nañ ne nit ki dafa war a nekk na ko neexee rek loolu mooy liberté parce que bu fekkee ne am nga looy wala koy respecté wala ku lay digal rek nga ne nit ki dafa tardé kon dama tardé kon damay tardé dama war a mel na ma neex bàyyi ma rek a mel ni ko neex bàyyi moom du xalaat ëllëg du xalaat dara kon mu tax fi kono yooyu buñ seetee ne alxuraan jommal na leen alxuraan na leen jommal ndax science lu mu développé toujours lu mu découvrir rek gis ne alxuraan jiitu woon na ko ca alxuraan dikkul ngir jàngale science déedéet yàlla ba mu sàkkee doomu aadama wàcce ko ci suuf si sàkkal ko xel la ko xamal ni muy dundee xam-xam boobu mu ngi ko tàmbalee jàng ci wa allama aadama lasmaa kullaha ba suñu borom wàccee aadama ci suuf si ne malaayika yi kii laa ci wàcce mooy nit borom suuf si malaayika yi ne ko ñun ñi nga xam ne du nu moy du nu tuur deret du nu sàcc dañu lay jaamu rek ñun monsieur boole leneen ñoo gën a yey ci kaw suuf mu xamal leen ni leen aadama kat moom suuf ndax sama kaw ci fii ma def ci kaw suuf aadamaa ci mën a waaru aadama mu mën a jiite mbindeef yi may tudde nit nga xam ne ñooy yenu amaanatu diini aadama moo xam nañuy dundee ci kaw suuf ndax yéen malaayika yi du ngeen lekk du ngeen naan bu ngeen fi nekkoon du ngeen bay du ngeen lakk mburu soxlawu leen yére kon du ngeen ràmb ay yére du ngeen wut ay jumtuwaay kon li ma def ci kaw suuf ci biir suuf si ci ay kawteef mu di samay xéewal yoo xam dañ ko war a xéewaloo sant ma du ngeen ko xam malaaka xamul wurus ndax déewu ko dara di ko takk xamul xaalis xamul jamaa xamul pétrole ba di ko jëriñoo xamul nañ bu ñuul nam ko mën a liggéey ba def ci ay machine yooyu yëpp xamul électronique xamul électricité xamul ngelaw bu ñu ko mën a jëriñoo xamul ndox yooyu yëpp xamul ci dara suñu borom xamal leen inni ya'lamu ma la ta'lamuna wa allama aadama lasmaa kullaha suñu borom xamal aadama yooyu yëpp lu ci nekk bu ñu laajee malaayika yi lii lu mu duñ ko xam ndax du seen affaire suñu borom wan leen de du fa aadama moo war a dëkk ci kaw suuf kon nekk lu mel ne bateau boo xam ne dafa teddee fii suñu borom prévoir nit ñi ci dugg fii mu toll ñaata lañu ñaataa fii ñi nga xam ne dañu ne matière moo jiitu roo bëgg a sikkiloo way gëm ci seen ngëm ñu dem ba ne li ñu tuddee hasard ak sulfa rek doy na pour créer alam bii luy gis maanaam lu dajante rek waa ji leen tontu ne bala ñu mën a gëm loolu dañu jàpp golo boo xam ne ca digg àll ba lañ ko jëlee buñ dikkee ñu dugal ko ci néeg bii indi fi benn machine à taper mu yéeg ci kaw di ci fo ba noonu tànkam di dëggee ci bouton yi mu tappe poème bu mat tëkk jub rafet conditions yi poésie yëpp wala ñu bind article boo xam ne day d'accord ak dëppoog jamono ji ubbi xeli nit ñi ci kaw ni muy fecc rek nga xam ne dañu ko bu loolu amee ma soog a mën a xam ne adduna bi ak yi ko wër buur bu xam-xamam dajale lépp bind ko kon lu dajante la bu boobaa bu golo googu wala wund woowu ñu jàpp mu fexe ba tappe lu mel ne article wala téere wala poème bu loola amee ci dajante rek ndax xam ngeen ne borom moom jàngul xamul amul xel bu fekkente ne ci waddam jooju ñu def mën na liggéey lu mel noonu ma soog a mën a nangu ne adduna bii liggéey nañ ko liggéey boo xam ne sud fa rek la maanaam dafa dajante nga ñoom borom xam-xam yooyu bi ñu gëstoo tabia maanaam muy nature bi ñu gis ne adduna dox na sax xam-xam di dox bu ci ak suñu wax Isaac Newton mu dem ba découvrir na adduna bépp dafa am régal yu moo suivre am na ay loi ay qanun yoo xam ne ca la jaar te du lañ loolu dañ koy tekkal ne kon am na beneen intelligence maanaam beneen xel
mu kawe lépp moo xam ne moo organisé adduna bi lépp kon nangootuñu tout fa ne kon xalaatu doomu aadama lu limité la ndax nit ci bi muy wax li mu gisagul dong ci lay sukk wax ak li mu xalaat béréb bi mu nekk ak li fi xew par exemple bari ci démboo rek la nañ ci gis ñuy jaamu parlement ñi leen di ziara di rang que boo xam ne mat na ay kilomètres fanatisme foofu la mën a yem kon bu may fanatique gannaaw adduna bépp ku fi nekk rek fanatique nga am nga ci loo fanatique ma fanatique ci yàlla kon naa fanatique ci yàlla moo ëpp njëriñ ñu gis ne kon ñooñu dem nañ ba xam ne lii gaañu ñu doon bind du alxuraan ci gisu doomu aadama dafa am fu mu yem ci gis yooyu rek bu loolu passé dootu jëriñ dara alxuraan daal mooy la yàlla ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafisuna nun noo wàcc alxuraan te noo koy garder ba faw kaamil bi na ko fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon la fi nekk ba tey kenn mënu cee yokk dara kenn mënu cee wàññi dara kon doomu aadama yi jullit ñi li ñu war a def ngir ñu gànnaay dañu jàng alquran jàng alquran lan la fardu kifaaya bu jullit ñëpp bàyyi woon toogoon bañ a jàngati alquran ñëpp am bàkkaar bu amee nag maanaam waxtu alquran la wax bu fekkente ne amatul kenn ku waxtu alquran ci kaw suuf nga xam ne nit ñi xëy na ñëpp sax fer nañu ijji ba mën nañoo wàcce ay kaamil ci kaw ñu tiim ko di ko jàng doomu aadama yëpp jullit ñëpp am bàkkaar yu mag kon faw war nañ am ñu wattu alquran ci seen biir nga xam ne bu fi kaamil bi nekkul it daañu xam li yàlla wax ak saa wu mën a doon ñu gis ne alquran wax yàlla la kon demewul nañu ko ñennat di misaale ñoo xam ne dem nañu ba seen ngëm wàññi ko ndax diine al imaanu bil xayb bi mooy fondation bi gëm kumpa loo xamul ndax yàlla kenn gisu ko jibril bu daan wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi rek a ko daan gis dawuñ ko gis kon nag boo bëggee rationaliser diine ne damay nekk cartésien boo xam ne lu sama xel mënu la xam rek ma dindi ko bokkatoo ci diine génnal dem tuuti yeneen diine yi dul l'islam waaye yàlla ci boppam li mu sàkk lépp ci suuf si muy nit muy garab muy ndox dafa séddale rawxaani ni mu séddalee wërsëg gi nit ñi ak seen jub la séddale rawxaani yaat yi ci seen yëf alxuraan ëpp rawxaani ya ci kaw lu nekk ci ba nga xam ne kon nit ñi seen diine wàññiku na ba ñuy àgg ci yemale alxuraan ak texte boo xam ne loi la bu doomu aadama simple élaboré nu dégg nit ku naan alxuraan digle ak tere ko tax a jóg waaye ku koy jàng ngir muslu wala nga di ko takk ngir muslu wala nga di ko jàng ngir ñaan wala di ñaanal nit ak texe du la jëriñ dara ñi nga xamee ne code de la route boo ko baxaloon naan ko wala nga takk ko te li mu la wax defuloo ko du la tee def accident gis ne kon ñooñu ñoom alxuraan gis ñu fi lu dul ne rek mook code de la route yam cap maanaam mook waxi doomu aadama yi li muy digle li muy tere digle na tere na rek kon yeneen loi yi la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu suñu borom dana yëkkati ay musiba yu mag jëmee ko ci réew benn ngir namee la wala ngir seeni tooñ benn xale rek bu dal alquran ci daara di jàng baa si miim suñu borom teggi musiba moomu yóbbu ko feneen ci yeneen réew kon Sénégal war naa xam dara ci loolu Sénégal am nañu daara yoo xam ne ñoom rek a ko am jàng nañu alquran yoo xam ne ñoom rek a koy jàng benn lislaam liggéey fii ba léegi fonk nañu alquran fonk boo xam ne dongay daara yi ni ñuy wane gannaaw bind kaamil te duñ ci xool dara te dara du ca mejj boo demee yàgg naa ci réewu arab yi wër naa fu nekk waaye gisuma ko fi ñu ko mel ilmu rasmi am na ñoo xam ne dañ koo fànnoo muy seenu fànn moo taxit l'islam Sénégal musiba yu bari dañ koy dégg ci yeneen réew waaye ñëwul Sénégal barke alquran ni ñu def alquran ak ni ñu fonke gaa yi yàlla yi fi nekk tax na suñu borom beral leen loxo boo xam ne beralu ko ñeneen waaw leer na waaye bis bu ñu ko bàyyee gis ko bis bu ñu bàyyee loolu na suñu borom defal ba mu beral loxo bis bu ñu ko bàyyee mu yemale noonu ñooñu képp jullit ñooñu nga xam ne gëmatuñ ci alxuraan lu dul texte la boo xam ne digle na tere na ñu am complexe ci kanamu occidentaux yi ba lépp loo xam ne lii ñu ngi leen ko doon reexee te ree jooju kat dugg gis ñoom dañu leen a bëgg a complexe wala ndax leen ba ñu wacc seen diine rek lépp lu leen ñooñu di reexee ñu jéem koo dindi ci diine ji naan du diine du nekkul ci diine ji dañ ko cee yokk dañ ko cee nii ki naaka ndax ñàkk a yeewu rek ak dof ak complexe alxuraan mooy dëgëral ngëmu doomu aadama mooy leeral xol moo koy xëcc ba mu alxuraan ni mu lottale mbindeef yi ci mën a indi lu niroog moom ni ma ko waxee woon léegi alxuraan dafa xotti kumpa yépp kumpay jamono kumpay espace maanaam kumpay pàkk ak kumpay maanaam kumpay béréb kumpay
li passé ak kumpa yi li ñëwi maanaam al maadi ak al mustaqbal maanaam passé ak avenir kumpa yooyu yëpp alxuraan daf ko xotti teg fee lu nu xamul woon ci yu masoon a am di ay kawteef yu jara yu tax a mën a ragal yàlla nit yu tax a nit mën a waaru ba nit àgg ci ngëmam foo xam ne si day mel ne dafa jàkkaarloog yàlla alxuraan dinu ko xamal te muy lu passé woon fekki wuñu ko dinu xamal lii ñëwi ba ba saa di taxaw mu nekk ci biir alxuraan dinu xamal itam maanaam kon ni mu xottee kumpa passé xottee ko kumpa mustaqbal maanaam avenir noonu la xottee kumpa béréb ñu nekk ci béréb bii xam alxuraan xamal nu lay xew ci beneen béréb boo xam ne sori nañu lool te mënuñu koo xam yooyu yëpp alxuraan mu ne sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq suñu borom ne jaam ñi danaa leen wan samay kéemaan maa ngi koy tàmbale ci seen bopp ci seen i jëmm nit ki gis kaawteef ci jëmmam gis ko ci asamaan si gis ko ci suuf si wa ka ay min ayatin samawati wal ardi yamuruna alayha wa ma ana muriduna waaye nag xol bu gumba ni tax Moussa ko waxee ne borom xol bu gumbaaraw borom bët yu fettegul borom bët yu fettegul borom xol bu gumbaa ko raw borom xol bu gumba day gis lu mën a waare te du ko waar day gis lu mën a yëngal xol te du yëngal xolam day gis lu ko mën a fàttali te du fàttaliku du waaru mukk ni ma waxe woon ne yej boobu nga xam ne amul bunt rek boo cee sotti ndox léppay baras ci ko dem noonu la fi nga xam ne xolam dafa gumba noonu la mel mu xam ne kon suñu borom bu ne doomu aadama yi danaa leen won samay kéemaan ci seen jëmm sax mu gis ne yuurub doomu aadama rek ak milliards yi cellules yi ci nekk moo gën a kéemaane ci lu ne ci àdduna ndax loo fi gis ñu liggéey ko muy lu yéeme wala ñu inventé ko wala ñu découvrir ko yuurub doomu aadama ko liggéey xanaa loolu war na mën a yee doomu aadama te day la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nas walakin aksar nas la ya'lamuna bind li suñu borom bind ci asamaan ci kawteef ak yu yéeme ak yu mën a jaaxal nit ak yu mën a xamal nit yàlla ak kàttanam ak xerañam ak nameelam moo raw bind gi mu bind nit ñi te nit rek mooy li gën a yéeme ci kaw suuf waxuma la dara yuuram boobu waaye nga seet appareil yi daje ci moom ak bu ci nekk la muy liggéey meew rangooñ deret dëkk ndox taflit ñandaxit lépp nekk ci biir doomu aadama te dara du jaxasoog moromam ci woyu fu nekk fa mu war a jaar lay jaar bët di gis li mu war a jëf nopp di dégg li mu war a dégg xel di xalaat li mu war a xalaat loxo di jëf li mu war a jëf tànk noonu muy kéemaan yoo xam ne yeneen nekk ci seen gannaaw ca biir yeneen nekkati ca biir yeneen nekkati ci seen gannaaw bi amul dara lu ci doomu aadama di xool ba mu dee ko kéemaan waxuma la nga yi muy dajal ci kaw suuf ba yàlla yedd ko ne wa ka ay min ayatin samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muriduna bari na su gaawte fi ma def lool yu mën a tax ñu xam ma def ko ci asamaan si def ko ci suuf si doomu aadama ñoom di ko romb ndey joor ak càmmoñ te duñ ci yéemu mukk duñ ci xalaat mukk waaye nee na de kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna allaha qawiyyun aziz suñu borom bind na ca lawhul mahfuz alwa ji nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far ne man maak sama yonent nooy not ba faw mooy walillahi aqibatu lumuri lu yàgg-yàgg lu pexe bari ci kaw suuf lu jaam ñi bari pexe lu ñu mën a inventé lu ñu mën a yéeme nit ñi lu ñu leen mën a complexé dëggay mujj rek bu keroog bis boobu xëy na gannaaw noo ngi waxtaane mujj jamono mën nañoo àgg ci loolu bu ko jamono bi mayee gis ne kon ñi nga xam ne ñu ngi jéem a réeral mbindee fii yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim ñi nga xam ne dañuy jéem a sikkaloo nit ñi ci dëggug yonante bi ak dëggug alquran yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim waaye wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruuna dañoo bëgg a ëf ba fay leeru yàlla ci seen i jëm yi waaye yàlla doy leeram yi mu fi indi dana ko matal sëkk bàyyi ko ba mu ko neexee rek mu soog ko fi jëlee nee na fi ñi ko mer ñi mu naqari nañu dee ñu gis ne kon nag waxoon naa ne li nit ki war a gemboo li mu war a gànnaayoo ci jamono bu mel nii moo dina fexe xam diineem xam li mu bëgg ak li muy bañ xam li mu bëgg ci moom ak na mu koy defee bu ci jógee na fexe ba am taq wallahi ba ragal yàlla waxoon naa ne ragal yàlla gi boo ko tuddee da ngay bari xalaat ci kéemaane yàlla yi di dem ci béréb yi nga xam ne da nga fay dégge lu la delloo si indi la ci yàlla di siyaare bàmmeel yi di wéttali ko ñi nga xam ne dee nañu jóge nañ fi te amatuñu yenn pexe ñu mel ne ku lap ñu te keneen a lay suq rek waaye yow say pexe jeex na ku la ñaanalul ñaan nga fekk la fa rek du la jëriñ dara amatoo looy xalaat nga di wéttali ko ñooñu di dem ci jàkk yi
di dem di seeti borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom ñu di lay yee sa xol day gën a nooy di gën a set di gën a leer ngay gën a sa ngëm di gën a dëgër ngay gën a jege yàlla di gën a texe ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon na addunaa ngi gën a jeex rek waaye nit ñi dolliku wuñu lu dul jublu adduna dolliku wuñu lu dul sori yàlla dolliku wuñu lu dul jege safara dolliku wuñu lu dul sori àjjana loolu mooy li am Sénégal gi ni ma waxoon ne suñu borom beral na leen loxo am nañu ñu baax waaye réew yëpp réew yi lislaam yëpp mat nañoo am yu baax waaye ñun ñëpp ba ñu amee ñu baax ña leen gëmoon teg leen seen place déglu la ñuy wax ñuy naatal seeni xol di leen yar ci zahir ak baatin di leen waar ci lu toll ba duñu fàtte yàlla ba ñu demee ba gëmatuñu leen ne doomu aadama yëpp a yem leneen suñu borom yemaleeg yeneen réew yi nga xam ne nekk nañ ci lislaam loolu moo waral da ngay seet doo xàmmee réew yi jullit ñi ak réew yi ñi dul jullit ci mbiri àdduna musiba di leen dal ni muy dale réew yi yéefar yi suuf si yëngu montagne yi safara yi di yàbbi di leen lakk li ñu tuddee raz-marée di leen bale di leen jaxase accident yi am avion yi di daanu yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem loola alak ko dal di gis ne kon suñu borom ni mu waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee al jazaa'u min jinsil amali lam daan jëflanteeg yow la nga daan jëflanteeg moom boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba te ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom bu nu demee ba jàngatuñu alquran gëmatuñu nit ñu baax ñi warmaalatuñu leen déglootuñu leen joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ne rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree ndegam docteur ngay dem ci moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko waaye jànguloo ko nga tawat sa bopp jaaxal la nga jébbalu ci moom li ñuy wax jébbalu mooy jébbal ko sa bopp bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee summikul sax nga summiku bu la nee tekkil sa du koy sax nga tekki ko sa moroom jaam dara du jàng ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci yàlla àgguma fa ni ma ci borom xam-xam bi ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk fi moom mu di ma jàngal du ma ko wute yàlla ci kooku nga xam ne xam nga yoon wi ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral bu boobaa yar dañ yaru tarbiya dañ yaru tarqiya dañ xam yàlla dañ ngëm dal di wàññiku réew ma mel ne yeneen réew yi musiba dal di leen dal ni muy dale ñeneen ñi ñu seet na ba tey nag kon suñu réew mi yàlla ñu leen garal loxo bokk na ci lii nit ñi di gañ ci mu tuddee ay toox moo nem ay yoon maanaam ay confrérie li muy jëriñ ñi koy xam ñi ko xamul ñoo koy diingat waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi ñetti m yooyu ñuy wax xaw ma buñ fekkul woon troq yi réew mi daañu leen ma gis du ñu nekk ci jullit waaye leer na leen ne ñii murit ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jëm laa rey ñii tijaan ku leen a bàyyi leen si Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale xaadir yi ku leen a bàyyi leen si Abdul Qadir Jilaani wala Cheikh Saadi wala ñeneen ñi duñ la faale kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam bi ci réew mi ndax ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi yonent yi ñooy ñu yàlla yónni ci jaam borom li ñuy ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax dëgg gaa bi nii ma teg ci sama loxo tàggat bi leen yàlla tàggatal nit ñi du neen demal nga jàng ba jàng ar nga yeew ba nga jénto kenn du la faale jëfub yàlla la ba seen gëm wàññi koo la ñuy weddoo baatin seen gëm wàññi koo bu nga xam ne politique gu adduna waxuma politique gu fenn rek adduna laa wax moo leen nag ba nga xam ne l'islam ci boppam politique lañ ko def maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la loolu politique gu adduna pour sa bopp sa njëriñal bopp a tax loolu jullit ñi bu ñu demee ba àgg fa ngëm ga daanaka dañ na
ngëm gu wàññiku googu moo tax ñuy weddi yu bari dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mosul def benn kawteef lu dul alquran fenn nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer lañ ci am luñ ci bëgg a nam dañoo bëgg a wax ne yàlla amul kàttan bu mu ko defee loolu lañ bëgg a wax mënu la nekk buñ sukkee ci alquran saxal ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu seet wecc saxal lii ba mu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj bi ku ñu yónni ci àdduna ba ñu fi jógee beneen yoon si dootu fi ñëw bi ñu fi jógee nag secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna yonente yi daan ko amee bàyyi na ko fi secret bi am na zahir am baatin zahir bi mooy sharia atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba burulu ko mënu la am ñëpp a ci yam xamewul buur ak baadoolo xamewul nit ku am baatin ku ko amul sharia moom yàllaa ko santaane ci kaw ñëpp la jaar ñëpp a ci yam loi la kooku bu ñu ko bi ñu fi jógee doonale ne ko ay nit moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko di ko xamal nit ñi baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it ndax bu fekkoon ne zahir bi rek fi def sa baatin amul kon adduna kon l'islam du am solo day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon sànq rek ñi nga xam ne seen ngëm àggu ci wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale noona la waaye kon noona lay mel dootu doonati dara diine nag l'islam diiney dund la diiney dee la lu tax diiney dund la amul jenn diine ji fi ñëw joo xam ne organisé na nit ki la muy dunde ci àdduna ba mat lu dul l'islam xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam maanaam ci ndawam diine ja bi tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa humanité di mag di avancé ba dépassé jooju diine yeneen xam-xam yi jàngale woon yi réer xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné dañ daan bind ci ay xeer di bind ci ay datti garab di bind ci ay xob yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq day dis duñ ko mën a yóbbaale ñu daw wacci ko fa bu ko defee ndox mi nuural ko yóbbu ko yàq ko wala daay gi lakk ko wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko yàlla war a yónneeti beneen yonent mu yónni ko